السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي سانت يالا بو باخ ci teew gi ñu teewaat ren te ñu teewoon daaw muy xéewal gu mag gu nu yàlla defal ñu ngi ko ci sant bu baax a baax di leen nuyu ci turu Sëriñ Xaadim Mbàkke mii di jëwri ni kër Sëriñ Ahmadu Mbàkke Tindodi ci woote gi nga xamee ni woowoon na leen ci te yéen ñépp ngeen bàyyi seeni yitte ñëw wuy si ko ànd koog njabootu Cheikh Mouhamadinil Moustapha gépp ci daayira bi ñu lëkkale ñun ñëpp muy diiwaanul muridina te Cheikh Ousmane Mbacke Gaynde Fatma jiite ko Sëriñ Xaadim mi ngi nuyu bokk yi wuy si yépp nuyoo bi ak ziyaara bi ñu ngi ko jëme ci kilifaam Cheikh Ahmadul Muxtaar mi Cheikh Mouhamadinil Moustapha ak kilifaam gu baax jii di Sëriñ Cheikh Mbacke Aliyun jiite ñaari kër yépp li fi nekk lépp ci ndigalam lañ koy taxawee jëwriñ nag dafa munta ñàkk ci menn mbir mu mën a doon loolee tax ay rakkam wuutu ko ci jataay bii te jataay bii doonoon jataayu Sëriñ Aliyun Mbacke ci ndigalam la amee woon guddi tey gii nag bokk ci guddi goo xamee ni Sëriñ Ahmadu Mbacke Aliyun mu baax moomee moo ci joxe woon ndigal ñu koy def ba ren ji nag yàgg nañ ko tuddee ay kilifa tàmbale woon ko ci Sëriñ Cheikh Ahmadu Mbacke Gaynde Fatma ba ci kilifa yu bari waaye ren ñu tudde ko jàmbaar yu baax ku tedd ci kër gi ku ñu miin ñun ñëpp di bàyyi Ahmadu Janqaar moom Sëriñ Ahmadu Mbacke Tindodi ma nga xamee ni dundam yépp jeexal na ko ci Sëriñ Ahmadu Mbacke Tindodi ndax waxtu ndawam la àndoon ak Sëriñ Ahmadu Mbacke Tindodi ba waxtu magam tekkiwut benn yoon laxasaayam ci kër Sëriñ Ahmadu Mbacke Tindodi yal nañu ko yàlla fayal te fayal ñu njabootam gi nga xamee ni ñoo ko wuutu ci biir liggéey bii nga xamee ni mooy liggéeyu kër Sëriñ Ahmadu Mbacke Tindodi ñi ngi leen di dalal jàmm délégation bi Sëriñ Xaadim Jang moo ko jiite ak i rakkam yépp ak i jigéenam ak mboolem seeni soxna waajur yu baax yooyee nga xamee ni ñoo doon liggéeyal Baye Ahmadou Janqaar ñoom ñëpp teew nañ ci jataay bii di ko rafetlu bu baax a baax Baye Cheikh Jang ñu jël seen kàddu wax ci turu njaboot gi matal na lépp kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm Baye Ahmadou Janqaar nag buñ ko joxee bis ci kër Sëriñ Ahmadu Mbacke Tindodi aw yoon rek lañ bëgg a wane ci képp ku sonn ci kër kenn waru laa fàtte kon lu mel nii yaakaar naa boo ko doon wër ci yoonu murit bariwul kër gum xew kon nag tu fatu mutadarrahin amati ngeen way woo xamee ni kuy bind ku ne ci histoire ci dundal kóllëre ci mag moo xamee ni sonn na ci kër dina leen bind bu sooba yàlla ndax lii am na solo lool ndax Baye Ahma guddeem bëccëgam léppam kër Sëriñ Ahmadu Mbacke Tindodi fii bu fi daa toog da daan wax naan numéro yëpp 9 moo ma ci gën lu tax mu koy wax 9 daa jëm Tindodi te Tindodi mooy yoonu àjjanam moo tax mu taamu ko fulla joojee mu amoon nag ba ko daan wax loola nag sopp la ndax nit bu soppi ab sëriñam day kawe lool ca moom te li ñuy jariñoo ci Sëriñ Touba bi ci jiitu mooy sopp Sëriñ Touba ba muy tudd màndargay murit saadiq mooy sopp ak bëgg gi ak bañ a diinga di topp ndigalam waxtu wu nekk Baye Ahma nag ca loolu la jeexal ak dundam ndax wax na ni bi ma dëkkee Njaareem Sëriñ Ahma moo ko wax ni ko na nga ñëw ñibbi si Touba ñëw dëkk ak Sëriñ Touba bisu keroog ba mu ko déggee la bàyyi foofe ñëw ñibbi si fii ci Touba dëkk ak Sëriñ Touba ba nit ñibbi àjjana kon loolu day wane ni moom ku bëggoon Sëriñ Ahmadu Mbacke Tindodi image biñ defante woon ak moom mu ciy leeral dunduk Sëriñ Ahmadu Mbacke Tindodi keroog li mujj a wax ci lu ko daaneel ci image boobu muy 2013 dafa wax ni dafa am benn bis
sëñ Axma nekk ci tawat ji nee na ma laaj ko ni ko Mbàkke boo demee nu ñuy def mu ni ko dara du xew lépp jàmm ndax ginnaaw mu leen wàccee ginnaaw dina sama xel dina dal ndax la ma leen doon defaree diggante Polle ak Mbiisoo xam naa ne dara dañu kon loola day wane ni moom mission moo ko bàyyi woon ci kër gi ba mission matee nag ñibbi na àjjana yal nañ ko yàlla fayal te fay ko liggéey bu kawe ci yoonu Sayxinal Xadim waaye fay ko liggéey bu kawe ci kër Sëriñ Ahmadou Mbacké Tindodi Sëriñ Xaadim mi ngi sant njabootu Baye Ahmadou Dieng Xaar ndax liggéeyam mi ngi ko jeexale ci nekkam moo doomam ju baax ji di Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Ahmadou Mbacké Aliou kon xam naa ni bala ñoo lim délégation yi fi teew ànd ak ñun jataay bi Sëriñ Xaadim dañ koy jox benn cadeau boo xamee ni defuñu ko ngir lenn waaye dañ koo def ngir ab joxoñ ku sonn suñ kër gii dinañ la sargal dinañ la waxtaane dinañ la bind ba kenn dootu la fàtte loolu lañ ci jublu waaye jubluñu ci leneen ndax Baye Ahmadou Dieng Xaar délégation ñun ñëpp ci lañ bokk kenn génnul ci sa bopp ndax ñi fi nekk ñëpp ay doomam lañ ak i sëtam kon cadeau boobu Serigne Ahmad Diop lew na nga indi ko jox ko Serigne Xaadim mii jëwriñ ko Sëriñ Ahmadou Mbacké Tindodi mu jox ko Serigne Xaadim Dieng mu jottali ñu ko njabootu Baye Ahmadou Dieng Xaar ci taxawaay ak guddi gu màgg gii nga xamee ni njaboot gi dara jaale nañ ko Baye Ahmadou Dieng Xaar na doon passeport àjjanaam diggam ak Serigne Ahmadou Mbacké ca Barsàq Muhammadiya kon ñun ñëpp ñu àndandoo xool cadeau bi lan moo ci nekk ak Baye Ahmadou Dieng mooy kan ndax loola dina am solo ci kenn ko ne jéem a sonni sa biir kër ba ñëpp xamee na fa te loolu moo ko may guddi gu màgg gii guddi gii kenn amu ko moom rek ko am ci yoonu murid kon na ñëpp xool cadeau bi ba noppi. jërëjëf cadeau baa ngi nii da koy teppi si Xaadim Dieng moo ñëw jëbbal ko Baye ak ci cadeau Baye joxul Baye Ahmadou Dieng Xaar jëbbal ko suñu Xaadim Mbacké tey Baye ma tey xolam set na Baye ma tey mbégam dolli ko yàlla yasar yi ma ne ci ko loo ko defal ci Daaru Xudoos def la ko ci njabootu suñu Aliou Mbacké da cee gën a bég jooy la wala baa ngi am sa Xaadim ñëwal ndeysaan waaw bul jooy boo jooyee di nga jooyloo ñëpp ku jooy ba Sénégal jooy la fomba seen am goñ barka Borom Tuubaa walaay jàmbar jàngi noonu de wax leen jërëjëf ba Sëriñ Tuubaa ku sa barke ne koy yàlla ba fekk déwén jërëjëf ba Sëriñ Tuubaa barke sa waxee jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf صدق قديم المصطفى يدومي شيخ مصطفى يرك شيخ تاو تفا كدك جلتي نياكنا مسنون ولا ماتون كون كو يكون بلا يكون سرين بو باخ بي في نيوون خم ngeen kon tay del sina waye borom الخدير على كل شيء خدير وسميع والبصير وكل كل الجنة سرني amul morom ci moo bëggoon turandoo mu jël ko far def ko doom bi naane lii dëgg na bismillah maa ngi way jàmbaari ja moo di Sëriñ Ahmadou Dieng jàmbaari ja bismillah maa ngi way jàmbaar mooy Sëriñ Ahmadou Dieng moo di jàmbaar moo sa mu ndigal lépp loo xale ndigal jub na ci kër Sëriñ Ahmadou Ndoo di Baye Ahmadou Dieng def na loole
jàngoon naa sax waaye lii dafa daw sama yaram ndax Baye Axma dama fonkoon man ballo ji bam fay nekk mën naa ko waajuram si Alaaji Seex Jeng moo dugal leen góor ma Baye Axma bu masa dem syndicat bi ba fekk ko fi mango moom ñaari damay dóor baa leer musuma jàng ci yëkkati addi yox ma barki sa ñu ama mësa kon donc maa ngi ñaan yàlla dolli leer maa ngi ñaanal sëñ Axma Aliou yàlla dolli leeram bu baax di ñaanal sëñ Cheikh Aliou mu yàgg fi loolu ci wér sëñ Xaadim na mu la ñaanal bu baax tey ñaanal sëriñ Moustapha ak Cheikh Abdoulaye ak Cheikh Moustapha moom sëñ Axma moom sa Abdoulaye sëñ Axma noo ngi lay siyaar kër gi yaakaar naa 90 laa fi tàmbalee ci xasida maag Baye Axma toog nañ di nuyu sëñ bi fii mu julli timis ba pare baa xam ne sëñ Malick Sall bi kat moo jàng ko ci kër gi mu daal di sëlmal ci ñu sëñ Malick yàlla dimbali ndimbalam loole nag yàlla jëm kanam kër gi nag di sant bu baax ñu ngi doxee ndax gay jàmmal lool di ñaan ci barke sëñ Axma borom tudd ko fi teew yàlla sëñ Axma fay saay barke yoon Xaadim xamatuma lu may wax sax ndax sama xob duma laal micro bi duma ko laalal jërëjëf sëñ Malick laal micro bi wàññiwul dara sax laal ko yow yeneen njëkk la di jël lii na def léegi muy nataal bii di sëñ Axma Mbacke Tindoo ji moom Cheikh Ahmadou Moustapha moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fekkoo Baye Axma Jeng xaar la siyaare ko sëñ Xaadim ñi ko def mooy waa daayira bi li ci mooy dak ak bëgg-bëggam ak luy saral xolam ak luy tax mbëkkeel yokk jërëjëf nag sëñ mu doon defal ne gàtt na waaye ñu gàtt bu ñu ko li fa jot a laaj ci addi yu jëm ci jaayante yi toll na ci 48 000 ci baatu olof juróom-ñeenti junni ak juróom-benn téeméer fukki junni maa ngi ñeenti téeméer moo fi jot a teew 48 000 juróom-ñeenti junni ak juróom-benn téeméer des fukki junni maa ngi ñeent jot a fee teew loolu nag jàpp naa ni jëndagul sax tolom semence sax ma dëggu ko te li cëpp lépp jigéen ñi nag góor ñi moom ñi mel ni man daanaka ay 100 francs lan joxe barkeel jigéen ñi lépp xaaj bi ñëw yéen yéen a man ci waañ bi man ci sañse bi dàq noo joxe dàq noo sol xonle dàq noo eskay dàq yéen gërëm yi man daal maa jigéen ñi fa jigéen ñi ñooy sëriñ day yàlla yàlla dafa leen jàmm ak wala góor ñi bëgg a mel ni jigéen ñi ci barke ko bismillah xam naa ne ñu eggale tuuti rek ci jataay bii nga xamee ni dañ ko darajaale sëriñ Baye Ahmadou Jong xaar moom sëriñ Ahmadou Mbacke Tindoo di ci taxawaay nag lañ ko darajaale loolu nag na doon ab bind boo xamee ni nun ñëpp di taalibey kër gi ak kenn ku mën a doon fa nga nekk boo fa bayee sa waar ba mu mat waa kër ga buñ la fàtte rawati koo xamee ni dundam da koo jeexal fa mu ko war a jeexale loola nag moo tax daayira Tuhfatu Mutadarrin ànd ak daayira Mawaaridu Asfiya ñu jëmmal guddi gii sargal Baye Ahmadou Jong xaar sëriñ Ahmadou Mbacke Tindoo di yal na yàlla yokki leeram ku fi nekk ku ne na ñaanal ko yàlla fay ko xolam ci wetu sëriñ Ahmadou Mbacke Tindoo di la ndax ku bëggoon sëriñ bi la bëgg boo xamee ne bu kawe bu ñëpp xam ku bëggoon njabootu kër gi la mag ak ndaw ñëpp la bëggoon ku bëggoon doomi sëriñam yii ñëpp la bëggoon mag ak ndaw ñëpp la bëggoon kon nag yal na ko yàlla fay guddeem gii ci barkeb sëriñ Ahmadou Mbacke Tindoo di guddi gi nag njabootu Cheikh Moustapha gépp ñoo fi teew sëriñ Xaadim bi mu fi toogee rakkam sëriñ Amsatu Mbacke moom sëriñ Amar Fall moom Cheikh Amadou Amin mi ngi nii toog ci wetam
di ko wettili doon wettili magam ju baax ja di sëriñ Ahma moom sëriñ Aliyun Mbàkke sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom sëriñ Aliyun ñu ngi nii toog ci wetu sëriñ bi di ko wettili ci jataay bii sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Ahma moom sëriñ Aliyun mi ngi nii toog di wettili waajuram bu baax wii sëriñ Ahma Mbàkke moom sëriñ Baara Mahmoudan mi ngi nii toog ci jataay bi sëriñ Ahma Mbàkke moom sëriñ Saaleh Mbàkke Aliyun mi ngi nii toog ci jataay bi sëriñ Ahmadu Mbàkke ibnu sëriñ Cheikh Mbàkke Aliyun mi ngi nii toog ci jataay bi doon sunu général ci liggéey Tuhfatul Mutadarrin sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Ahmadul Ahad Baara mi ngi nii toog ci jataay bi soxna maam Ami Mbàkke moom sëriñ Aliyun soxna maam Xari Jóob moo leen fi yebal ñoom ñëpp ngir ñu teewal ko fi ngir moo amoon yéene teew fii bokk ak ñun jataay bi te moo daan ànd ak ñun jataay bii mu yebal ko fi moom sëriñ Aliyun ak soxna ñaaña Mbàkke moom sëriñ Amar Fall mu Cheikh Lamine ak soxna maam Faati Njaay ak soxna maam Bali Jóob ak soxna Njóobaloo ñoom ñëpp ñi ngi ci jataay bii waa kër soxna maam Busa Mbàkke moom sëriñ Abdul Aziz Baara ñi ngi ci jataay bi soxna si moo leen fi yebal soxna Ndey Fall jiite soppee sëriñ Ahmadou Mbàkke Tindóodi ñi ngi ci jataay bi waa daayira Mawaaridu Asfiya kër sëriñ Ahmadou Mbàkke Tindóodi ñoom ñëpp ñi ngi ci jataay bi ñoo waajal teraanga yëpp ngir buñ jógee ci jataay bi mën a egg ci biir jataay ba kuréelu Mafatihul Bichri ci njiital sëriñ Cheikh Fall ñi ngi ci biir jataay bi sëriñ Ahmadou Fall ak sëriñ Ahmadou Gaye ak sëriñ Ahmadou Diop Kellal ñi ngi ci jataay bi waa kër sëriñ Ibrahima Absatu Mbàkke ibnu Cheikh Mahamadul Moustapha ci njiital Baye Sawru Mbay ñi ngi ci biir jataay bi ñi ngi sant bu baax waa Jant bi FM ci njiital sëriñ Cheikh Mbàkke Aliyun ci taxawaayu sëriñ Abdou Lahad Samb ñi ngi ci biir jataay bi di ko def en direct te fan yi yëpp jataay bi ku ko mën a dégg ci réew mi ak bitim réew def nañ ci ab communication bu am solo kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax ñoom rajo Jant bi FM ak bànqaasam yi nekk ci réew mi fu ñu mën a nekk ñi ngi leen di sant di leen gërëm ndax màggal gi seenu màggal la waaye dañ ko yitte woo bu baax moo tax lépp lu bis bi aajowoo ci jàllale ko dinañ ci taxawaay bu am solo ci taxawaayu sëriñ Cheikh Mbacke Aliyun lépp lu war ci ay teraanga yu jëm ci bis bii sëriñ Cheikh Mbacke Aliyun taxawee na ko waaye yabal fi sëñ Abdoulaye Sàmm ngir mu jël ko ak sëñ Góora Njaay Ndaanaan ñi ngi sant bu baax sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xamee ni waajuram bari na ñu jàngal ci biir mbooloo mii di sëriñ Cheikh Jaxate Tindóodi waaye moom dafa am taxawaay ci kër gi waxtu wuñ ko soxlaa dina bàyyi ay yitteem te ku xat la kon nag ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci teew gi nga xamee ni teew na fi ak waxtu wuñ ko soxlaa mu jàppalil ñu jataay bi di sant sëriñ Ahmadou Njaay Ngiraan mi nga xamee ni moom ci kër gi la ñoom ñëpp waaye nag nit bu bàyyee ay yitteem teew te mënoon a doxi leneen loo xamee ni mën naa am moo gën a far ci moom mu bàyyi ko ngir jataay bi bu ñëwee dinañ leen sant dinañ leen gërëm loolu moo tax ñu leen di sant di leen gërëm ci jataay bi di sant bu baax surtout Taïf Mbacke TV ñu ngi leen di sant bu baax am nañ taxawaay ci bis bi bu baax a baax di sant Serigne Djili Gaye moom Serigne Alioune Gaye teew na ci jataay bi Serigne Bassirou Kayre surtout Serigne Mamar Kayre teew na ci jataay bi di sant Serigne Mbacke Ndiaye Xayrawaan teew na ci jataay bi Serigne Baara Gueye Daaru Nahim teew na ci jataay bi Serigne Cheikh Ndiaye Mor teew na ci jataay bi di sant mboolem donga boo xamee ni jaaroon na ci loxoy Serigne Ahmadou Mbacke Tindóodi wala ngay soppeem wala ngay doomi Cheikh bu jaaroon ci kër Serigne Ahmadou Mbacke Tindóodi ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci njiital Serigne Moustapha Ndiaye mun Ndiaye Assane ak Serigne Moustapha Gueye Baye Fallou kër gi ñi ngi sant bu baax ñëpp bàyyuñu kenn xam naa ne li nga xamee ni mooy topp mooy bis bi dañoo woote woon ab jaayante bu jëm ci bisu bii ñu nekk tey jaayante bi nag ñi ngi ko defee ci ndigalu Serigne Xaadim Mbacke ñii toog
mooy daara joojee nga xamee ni naalaloon nañ ko Serigne Ahmadou Mbacké Tindodi liggéey ba am na fu mu toll foo xamee ni daanaka la ca des bari na bariwul waaye nag àgg rek moo ca war ba mbooloo mi ñoo sàkk woon ni bisu tey bii su dikkee ak suba ñu def jaayante bu am solo boo xamee ni dina tax daara ja mën a àgg jaayante boobu nag bi ñu xëyee Serigne Ahmadou Cissé mu Baye Moustapha Cissé Tindodi moo njëkk a joxe juróom li tax ma bëgg leen a lim nag lu jaar ci ay loxo la loxo yooyee nag pour ñu xam ni agsi na ci nun mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp xamandoo ko noonu ndax it ñiy joxe dañoo war a xam seen alal fan la jëm ñun ñiñ koy joxit ñu leeral ko ba ñu xam ni agsi na ci nun loolu day farata moo tax ñu jéem koo def ci taxawaayu mbooloo mépp sëñ Ahmadou Cissé mu Baye Moustapha Cissé Tindodi joxe na juróom fukki junni ak juróom ñetti junni ak juróom benn téeméer kooku loolu la joxe sëñ Ahmadou Diop Léona ci jaayante gi joxe na ñaar fukki junni waa Italie ci njiital Serigne Bara Gueye ak sëñ Mout Sarr ak Serigne Ahmadou Diang mu Baye Ahmad joxe nañ fanweeri junni ak ñeenti junni ñoom loolu lañ joxe sëñ Ahmadou Silla Basir joxe na ñetti junni ak ñaar téeméer soxna Biige Njaay joxe na ñeenti junni waa kër Baye Ahmadou Diang xaar ci bis bii seen waajur ca daara ja bis ba ñuy teg xeer wa Baye Ahmadou Diang xaar moo njëkk a joxe fukki toni ciment ànd kook njabootam gépp ci tegu xeer woowee te booba ba tey seen laxasaay tekkiwut ci liggéeyu daara ji bis bi nag day bisu Baye Ahmadou Diang xaar bokk ci ñi njëkk a jaar ci daara Serigne Ahmadou Mbacké Tindodi moo tax bisu tey bii ñu def ko bisu yeesal ak jaayante ngir ñun ñëpp ñu jëlaat bind ci kër gii ci lépp luy doxal kër Serigne Ahmadou Mbacké Tindodi waa kër Baye Ahmadou Diang xaar andi nañ fi ñaar fukki junni Serigne Ahmadou Njaay Kolda joxe na junni waa kër soxna Mamboussa Abdoul Aziz Baara joxe nañ junni Serigne Ahmad Diop Kellal joxe na juróom benn junni Serigne Aliou Gueye joxe na fukki junni am na koo xamee ni aw turam daa bëggut ñu wax ko waaye dafa wax ni ci kër gi nag la bokk di kenn ci jàmbaar yi aw turam nag dina feeñ waaye bu bis bu mag ba teewee dinañ ko feeñal moom nag dafa wax ni lépp luy matériel ca daara ja moo ko jaayante lépp luy matériel rek moo ko jaayante waaye bëggut kenn wax aw turam Serigne Cheikh Ndiaye Mor joxe na ñeenti junni kon lii mooy li nga xamee ni moo jot a agsi ci bisu jaayante tey jii ñu leeral ko mbokk yi loolu nag ñu ngi doon téeméeri junni ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñetti téeméer muy 909,000 loolu mooy jaayante tey bii loolu nag li tax ñu bëgg ñu xam ko mooy lu agsi la ci mbooloo mi fa mu jógee tamit ñu tudd ko lu am solo la am na jaayante buñ fi def léegi bi may wax la ko sëñ Ahmad Diop Léona doon wàññi waaye bindaguma ko sëñ Góora Njaay ndaanaan mi moo ko jàllale waaye bu agsee dinañ ko bind ba mu leer li ci topp it mooy lu jëm ci jaayante bi ku ci bëgg joxe dara jox ko sëriñ Ahmad Diop Léona moom moo koy saytu ak lépp lu jëm ca daara ja lu ci agsi nag fam jógee dees na ko bind dees na ko gaaral ba ñépp xam ko ndax lii day léppi ñépp kon fu mu dugg warees na koo xam ba mu leer nañ kon nag suba incha allah mooy jaayante bu mag bi nga xamee ni warees na koo def fii ci kër gi ci daaray Serigne Ahmadou Mbacké Tindodi Serigne Ahmad nag bàyyiwu fi lu du toolu xam-xam bi mu fi bàyyi nag ñun ñëpp nañ ci bay suñu waar feeñal ci suñu yéene ba àdduna bépp gis ñu ci taxawaayu xam-xam ndax ñu ci bari ci ndaw ñi moo leen jàngal yar leen te ñeewuñu kenn ci xam-xam nag kon nag ñi ñuy sant yàlla bu baax a baax a baax kon nag la ca des
mooy jëmmal ko ca Tindodi ba àddina bi gis taalu xam-xam boobee nga xamee ni Cheikh Moustapha ko fa taaloon tey Serigne Ahmadou Mbacké Tindodi doon ko dundal ba bisub tey bii Moustapha yi waaye des koy yeesal kon ñi ngi ñaanal ñëpp ñu teewe déwoon incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu su ñoppee ñëpp xaar tuuti ndax guddi gi ay teraanga yu bari am na ci na lépp ngir bàyyi Ahmadou Dieng xaar na ñëpp toog xaar